Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul bismillahir rahmanir rahim sàkk def ma ceddo may ku gëmul bokk ñu ñëwaat ak yéen ci suñu juróom-ñaareelu jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci weeru koor wi tudde ko weeru koor dañuy jàngal suñ jotaayu tey dañ ciy waxtaane ni ñuy weeru koor di jàngale jikko ju rafet kuy seetlu da nga gis ne dafa am relation bu dëgër diggante ragal yàlla ak jikko ju rafet ragal yàlla pour ñu am ko moo tax ñu digal ñu koor comme ni ko yàlla waxee la'allakum tattaquun ragal yàlla googu nag nga xam ne pour ñu am ko moo tax ñu digal ñu koor dafa am relation ak jikko yu rafet jël nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy li ëpp luy dugal nit aljana yonentu daal ne taqwallahi wa husnul xuluq ragal yàlla ak jikko ju rafet ñu laajal ko ne ko lan mooy li ëpp luy dugal nit safara mu ne alfamu wal faruj gimiñ ak awra sawukaay ñaari cër yooyu seeni bàkkaar moo gën a gaaw moo ëpp lu muy dugal nit safara yàlla booleel na ñaari jikko yi mu njëkk a wax mooy jikko yu rafet ak ragal yàlla booleel na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ku ragal yàlla la woon waaye ku rafet jikko la woon moo tax wax na ci xadis ne ama wallahi inni la axshaakum lillah wa atqaakum la giñ naa ci yàlla ne maa leen gën a rafet jikko gën leen ragal yàlla loolu ba mu koy wax da doon jàngale ndax dafa amoon ñu ñëw di wane na dañoo ragal yàlla ba duñu lekkati dañuy dëkke woor am ku ne daa ragal yàlla moom ba du nelawat day dëkk naafila am ku ne daa ragal yàlla moom ba du jëlati soxna comme yàlla da ko yónni moom yonente bi muy jàngale nag bu wax dëgg jotee moom da koy wax mu ne leen maa leen nga ragal yàlla fopp te damay julli guddi di nelaw léeg-léeg di woor di dog léeg-léeg di denc soxna kon ragal yàlla ni ñu ci koor di yare noonu la ñuy yare ba tey ci jikko ju rafet man ngaa wax ne bu fekkee ragal yàlla mooy jeexiti baatin jeexit ju nëbb ragal yàlla ci xol lay nekk kon mooy jeexit joo xam ne du feeñut ci jeexiti koor jikko ju rafet moom mooy jeexit ji feeñ am daal koor dafa am jeexit ju nëbbu ak jeexit ju feeñ jeexit ji nëbbu mooy day may jaam bi ragal yàlla jeexit ji feeñ nag mooy dafay may jaam bi jikko ju rafet loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko ba mu waxee ne as-sawmu junnatun koor kat ab pakk la dafa war a baare nit ki ba du def lu bon daan ne ku woor ci yéen am ku ñëw di ko provoquer di ko cokkaas bëgg a xuloo ak moom ba mu bëgg xeex ak moom na ko wax ne ko man day damaa woor bon mi ngi ñu jàngal ne ku woor wërta histoire ku woor wërta xuloo ku woor wërta xeex ki ñëw sa tooñ la di la wut bëgg xuloo yow sax bu ko topp nee ko inni sa'imun man damaa woor kon loolu ba tey ab tegtal la ci ne koor dafay defar jikkoy nit ki
ragal yàlla mooy jaam bi fexe ba defar diggam ak boroomam. jikko ju rafet nag mooy jaam bi fexe ba defar diggam ak nit ñi. ñaar yëpp nag koor dafa ñëw pour jàngal ñu ko fexe ba jaam bi defar diggam ak boroomam waaye defar diggam ak nit ñi ci di jëflanteeg moom jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet amee jikko ju rafet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ci beneen xadis boo xam daa wax ne wa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mru'un saa'im. bu kenn ci yéen wooree bu mu wax waxi caaxaan bu mu xuloo soo amee ko ñëw di saagaanteeg moom mbaa muy xuloog moom na ko wax ne ko man moom damaa woor ku woor kon du wax wax ju ñaaw ku woor du yuuxu nit ñi di wax ca kaw mbaa muy mer ku woor du saagante mbaa muy xastante waaye ku ñëw bëgg koo cokkaas na ko wax ne ko man moom damaa woor taluma ko. kon weeru koor weeru sori xuloo la weeru sori ab xëccoo la waaye weeru mbokkoo la ak bennoo ak bëggante. moo tax weeru koor ñëwee war nañu gën a dolli nag di muñalante ci kër yi di muñalante ci marché yi di muñalante ci biir néeg yi di muñalante ci kaw tali bi ak ci mbedd yi di muñalante ci bérébu liggéeyukaay yi di muñalante ca waañ wa di muñalante ca jàkka ya ak ca jumaa ya ak ci pénc ya. ku woor day muñ di muñale di jéggale di jëllale. ndax soo bëggee loolu def nga topp ko fayu bu yàggee nga mel ne ñëpp te loolu day wuuteeg li yàlla digle. yàlla daa waxoon ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. ne lu rafet day mag mukk lu ñaaw yow ku la ji lu ñaaw fay ko lu rafet su kenn ñëwee sax bëgg a noonoo ak yow di jëf joon du noonu yàlla na nga lewet. koor kon dafa ñëw pour yaruñu defar suñuy jukko bañ bàyyi xuloo ak xeex ak xiiroo ak ŋaayoo. dafa ñëw ngir jàngal ñu nan lañuy fege suñu ay cër ba duñ ci lor kenn. suñ làmmiñ wi ñu fexe ba téye ko bañ cee gàkkal kenn bañ cee yàq deru kenn waaye di jokk suñu mbokk tey muñ di sant xéewali yàlla yi tey sori xuloo ak xeex ak xiiroo ak ŋaayoo tey sori jëw di sori rambaaj di sori iñaanante sori nay sori kañaan waaye loo bëggal sa bopp nga bëggal ko ñeneen. koor loolu la ñuy jàngal. mën naa wax sax ne jikko ju rafet mboolem jaamu yàlla digle yépp maqaasidiya maanaam jubluwaay ba tax yàlla digluñ jaamu yàlla yooyu mooy ñu am jikko ju rafet. ndax nit ki jaamu yàlla ba noppi jikkoom rafetut jaamu yàlla ga amul sens. ndax yàlla daa dig nga koy jaamu ngir sa jikko rafet ngir nga baax ngir nga lewet ngir ngay jéggale. soo xoolee lu mel ne julli nga xam ne moom mooy imaadu diin mooy kenob diine bi gën a mag yàlla nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. julli kat ku koy def julli ga daa war a feeñ ci yow ni muy feeñ ci yow mooy dalay aaye lu ñaaw di la aaye lu bon. kon gis nga julli jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy mu dox diggante jaam bi ak lu bon ak lu ñaaw. boo jëlee lu mel ne asaka itam tekkiwul rek jël sa alal joxe mu jeex waaye asaka yàlla dañu ko digal ngir bëgg ku koy génnee jox gi nga jox ci sa alal kenn jël ci sa alal dara jox ko kenn loolu dafay jëmbat bëggante ci seen biir dafay jëmbat yërmande ci seen biir day dindi sax kiñaan ci xolu nit ñi waaye day tax sa relation nit ñi gën a dëgër ñëpp mën a soppante. moo tax yàlla bi nga ko diggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa na ko woon xuz min amwalihim sadaqa
tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim jëlal ci julli ñi asaka jox ko fuqaraa yi ndax asaka jooju moo leen di laabal moo leen di baaxal moo leen di yar kon asaka itam ay meññitam dajaa bokk baaxal jaam bi tutahhiruhum wa tuzakkihim biha koor gi itam du bàyyi rek lekk ak naan ngir mbugal sa bopp ngir mettital sa bopp waaye yàlla daa bëgg nga yar sa bopp ba ba koor gi jàllay fekk tàmm nga muñ bànneex nga xam ne lépp loo xam ne dafa neex waaye dëgganut nga jéem a dogu ci bàyyi ko ni ngay bàyyee lekk ak naan ci koor gi ak li muy neex yàlla dana bëgg a jàngal ne la bu weeru koor jàllee it boo jéemee bàyyi yeneen yi nga daan def di nga ko man yow mi daan tux ba jàpp ne mënoo koo ba bàyyi nga lu gën a jafe tux de muy lekk ak naan fanweeri fan yoo xam ne doo def bëccëg kon boo jéemoon tàggat sa bopp ci bàyyi tux di nga ko man kuy naan sàngara noonu kuy njaaloo noonu lépp lu bon nit ki def bu jéemee tàggatu ngir ba ko yàlla da ko cay dimbali daan wax lu ñaaw bu wooree ni mu koy bàyyee bu wooree dèjà war a continuer te ku woor moom day bàyyi wax ju ñaaw ndax yonent bi sax moo ne man lam yadax qawla zuuri wala amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadax taamahu wa sharaba ku bàyyiwul wax ju ñaaw ak wax ju bon te ak di ko jëfe yàlla amul soxla ci sa koor gi amul soxla ci sa xiif bi ak sa mar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bés mas na ko wax ne ko yaa rasulallah diw day moom dafay naafila guddi gi di woor bëccëg yi di saraxe waaye nag moom daal day lor ay dëkkandoom ci làmmiñam yonent bi ne leen laa xayra fiha hiya min ahlin naar boobu ak jigéen la woon dañ ko dafa am soxna soo xam ne moom day naafila guddi yi di woor bëccëg yi di sarxe lu bari waaye nag de moom aw làmmiñam daa ñaaw lool dafay lor ay dëkkandoom ci làmmiñam ñëpp ko ragal ndaxu làmmiñam yonent bi ne kooku day baaxut acam kooku baaxut de te ci waa sawara la bokk ñu dellu ko wax ne ko am na soxna soo xam nag moom julli faratay dong la julli yam ci waaye du naafila te it la muy sarxe lu néew la tuuti lay sarxe waaye nag moom day du lor kenn yonent bi ne leen hiya min ahlil janna kooku day ci waa àjjana la bokk kon gis nga ne jaamu yàlla gu bari te àndut ak jikko ju rafet sàmm saw làmmiñ bañ a lor nit ñi du la tax a mucc waaye bu fekkee sàmm nga saw làmmiñ defar sa jikko lu tuuti loo def ci jaamu yàlla rek mu doy gis nga kiñ ne ko julli farate dong lay julli yam ci te tuut lay sarxe waaye du lor kenn moo leen moom ci waa àjjana la bokk ni nga xamee ne julli ak asaka noonu lay defari jikko aj Màkka it moom tam di juróomeelu ponk ci lislaam moom yàlla da koo digle ngir si ñuy jikko baax comme ni ko koor di baaxale ak julli moo yàlla bi nga koy digle daa wax ne alxajju ashhurul maalumaat fa man farada fiihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa aj Màkka kat ay weer yuñ xam la képp ku yàlla farataal ci moom ba mu dem aji fala rafas bu mu def yëfi saay-saay wala boog bu mu wax waxi caaxaan wala fusuqa bu mu wax waxi saay-saay mbaa mu koy jëf wala ji daal fil xaj bu mu fa nekk danga seen teeg weranteeg xuloo moo nag lépp lu def ci lu baax feex ba defar seen jikko ya'lamuhullah wa tazawwadu na ngeen ab yóbbul bu ngeen aji màkk yóbbul bi ngeen ci yóbbal nag mooy ngeen feex ba ragal yàlla mooy ngeen am jikko ju rafet kon gis nga ne daanaka ponk lislaam yëpp muy julli génne asaka woor aji màkka ponk yëpp yàlla dañu koo digal ngir si ñuy jikko mën a rafet jikko jooju sax daa mel ne moo tax yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonente bi loolu la wax innama bu'ithtu man de dañ maa yónni ngir lenn kese innama ñu jàng araw xam nañ ne tufidul xasr innama bu ko araw waxee mooy lii rek la innama bu'ithtu man de dañ maa yónni ngir mel ne mbir mi mooy li utammima salihal axlaaq wala li utammima makaarimal axlaaq
yàlla daf maa yónni ngir ma matal jikko yu rafet yi, ngir ma matal jikko yu baax yi, jikko yu tedd yi, ngir ma jàngal leen jikko yu tedd yi. kon xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu màgge ak ñëw gi ñëw ci àdduna ni mu amee njariñ ak li mu jural ci yërmande. mu ne li tax yàlla yónni ma mooy ma jàngal leen jikko yu rafet. kon day mel ne képp koo xam sa jikko rafetut war nga ginnaaw njàngalam yonent bi, réere nga li taxoon yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon koor gi nañu jàngal jikko yu rafet, ñu sàmm suñu bopp bi suñu yaram bi ak li ci biiram muy làmmiñ weeg gimiñ géeg bët yeeg nopp yi, sàmm suñu biir, sàmm suñu cër yëpp, tey fàttaliku dee di fàttaliku ràppook yaram bi, te lépp lu ñuy def ñu cay jiital àllaaxira te bañ cay jiital àdduna. loolu mooy tax koor gi am njariñ. mooy tax koor gi am njariñ. kon jikko ju rafet mooy nattukaayu ngëm yàlla ak jaam bi, ndax jël nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na akmalul mu'minina imaanan, jullit yëpp ki di gën a mat ak ngëm mooy ahsanuhum xuluqan, ki di gën a rafet jikko. allahu akbar. ki gën a mat ak ngëm mooy ki gën a rafet jikko. kon ku la gën a rafet jikko moo la gën a gëm. xam nga gëm yàlla ay daraja la, dafa gën a foorante. nee na ki gën a foorle ak ngëm mooy ku gën a rafet jikko. kon ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a gëm, moo la gën a foorle ak ngëm. mën naa am ku laajte ne waaw lan mooy relation diggante jikko ju rafet ak ngëm yàlla. loolu ku ko laaj tontu bi mooy ngëm yàlla mooy force bi nga xam ne mooy musal nit ki fii ci àdduna, waaye ngëm yàlla mooy puus nit ki ba muy def lu baax, jikkoom rafet. loolu moo tax yàlla lépp lu may digal jullit ñi ci lu baax, ci jikko ju rafet, maam ci ngëm yàlla googu la leen di woo, moom la leen adresse. day wax yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. loolu def ba noppi doog a santaane la muy digle. ba ci koor gii ñuy waxtaane bi mu ko dig loolu wax yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyam. gis nga ko daa njëkk a woo ñi gëm ba pare doog a digle ak jaamu yàlla goo xam ne nee na bu ñu ko defee da ngeen cey jële jikko yu rafet la'allakum tattaqun. kon loolu wane na relation bi am diggante gëm yàlla ak jikko ji rafet. yonent bi sax gën na koo firi sax, ndax wane ci xadis daan ne jaam bi kat ak ngëmam du mat mukk luut ab xolam daa jub, ab xolam it du jub luut aw làmmiñam daa jub, aw làmmiñam du jub te dugg àjjana mukk koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñ ayam, ay dëkkandoom ñemewuñ ko. kon balaa nit koy tàbbi àjjana faaw ay dëkkandoom dañ koy ñeme, te mooy jikkoom day rafet rek ba ñëpp bëgg ko. nee na it al mu'minu man aminahu naas wal muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. jullit mooy koo xam ne nit ñi wóolu nañ ko, ñeme nañ ko. waaye jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom, du lor kenn. ab jullit daa war a sàmm boppam. ñu moytandiku yàqante bi, moytandiku transférante ay audio yi jàmbur, di jëw ci whatsapp bi, di jëw ci tiktok bi, gaaruwaale yi, commentaire yi, garam place yi, yooyu lañ ko moytu. alors ku ko def yaa ngi lor sa mbokkum jullit, te yonent bi nee na jullit mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci ay lorom, ci loxoom ak ci làmmiñam. nee na yawmal qiyaam la fa gën a diis ci jëf yi yàlla peese ëllëg mooy jikko ju rafet. waaye yàlla day bañ lool borom làmmiñ wu ñaaw, làmmiñ wu ñaaw yàlla ko bañ. wa inna allaha la yubghidul faahisha bazi, yàlla bañ lool borom làmmiñ wu ñaaw. am na benn xadis boo xam ne daa wax ne innal mu'mina la yudriku bi husni xuluqihi
darajata saa'imil qaa'im. nit ki kat bu jikkoom rafetee mën naa dem ba amee ci sax darajay kuy woor di naafila. allahu akbar. sa jikko mën naa rafet rek nga dem ba am maqaamam koo xam ne dëkk koor dëkk naafila. nee na borom jikko yi rafet yi bu yawmal qiyaama ñoo may gën a jege man yonante bi sallallahu alayhi wasallam te ñoom laay gën a bëgg. waaw ñi ma gën a bëgg sama xeet wi ñi may gën a jege ëllëg yawmal qiyaam di bokk ak man fu ma nekk mooy borom jikko yu rafet yi. kon weeru koor benn la ci occasion yi comme ni ko julli ak azaka ak añ Makka di jàngalee koor it dafa ñëw moom it pour bëgg a defal suñuy jikko. daa bëgg buñ ci duggee ba weer wi jeex ñun ñëpp ñu baax ñun ñëpp ñu jub ñun ñëpp ñu lawet ñun ñëpp ñu yéenante jàmm ñun ñëpp ñu bëggante te bañ di lorante bañ di yàqante. loolu moo tax koor a jóg. yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq yem fii ba ëllëg ñëw génn ci beneen bint. seen chaîne bi ngeen taamu Hamza TV ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma